soxla. li ci yéeni kay yegsi nañ ci dañ ci dalal Omar Bun Khatab Gueye. mbokk yi fa mbaxane doone benn fa la nu jëlee dogal ni lii du loi interprétative bu Amadou Ba dugaloon boobule loi du jàll ci amnistie bi yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne ñii di chargé ca conseil constitutionnel freiné nañ Pastef Ousmane Sonko na déedéet loolu kay amul ñi daanu jël bu rëy mooy opposition bu Sénégal jël bin daanu kay mooy li ñu bëggoon mooy ñu faasal lépp waaye léegi kay yoon wane ne ni toppaate mën na am ci ñuy faati bakkan ak ñi defi mbóosóor kii di Adjuma Touré di directeur en droit privé ak science criminelle ci yéeni kaay front de terre bu ne loi 2024 bi ci loi d'amnistie bi léegi nag mën nañ kaa dëggal bu dee Jean-Charles Biagui di enseignant chercheur ci science politique ne boobule décision day dëggal ñi bëggoon def abrogation loi d'amnistie bi maanaam mu bañ a am xajji ak seen moo tax ci conseil constitutionnel yi jël boobule dogal ci yéeni kaay bi di Sud Quotidien ñu ne 5 sages yi ànduñu ci interprétation bu Amadou Ba moo tax opposition bi di kañu di fëgg dënn naan ñoom ñoo am ndam yéeni kaay bi di yor na leen déedéet dafa mel ni kay jamono yi da ngeen di toog ci ab branche di ko damm boo deful nang di nga ci daanu jël bu rëy ndaxte yàkkamti ak gaawtu rëccu rek lay jur gars yi Serigne Saliou Gueye ne opposition bi kay danoo jël bal dóor seen kaw ndaxte conseil constitutionnel li mu wax mooy naam loi d'interprétation mënta am waaye gars yi Macky Sall yi doon faate ak di reye ak di dumawaate ak di fitnaal ñooñu mën nañ di leen topp mi opposition bi pouvoir bi ku ne di xëcc jëm ci wetam ginnaaw ndam li ñuy yuuxu ñoom Ousmane Sonko ñu fare ci opposition bi gis ni da leen a gàntal yéeni kaay bi di source aané waaye ñii di politique yi kan lan yàpp ñoom ñi nekkee ci géew politique bu Sénégal ñi koy ay caaxaankat dëgg leen ginnaaw camouflé bi laas ne moo am ci décision bu conseil constitutionnel moo tax opposition bi ña ngay kañu di fëgg dënn mi Anta Babacar Ngom Thierno Alassane Sall ñoom ñëpp jàpp nañ ni conseil constitutionnel dafa weddi Pastef ndaxte abrogation partielle bu laa dem ne si Thierno Alassane Sall ni loolu mënul woon nekk kii di Anta Babacar Ngom ni lii mooy wane ni justice ñëpp la fi nekkal maanaam ndey ji seex la dafa tëggee lii di njaaxaanaay boobu les décisions interprétation yi bari lool ni ko yéenekaay bi di Le Quotidien waxee gars yi ma jëmbal jaañi ne juróom-ñaari sages yu conseil constitutionnel Ousmane Sonko ne boobule dogal daanu la di jël bu rëy ci opposition bu Sénégal waa APR ne Pastef kay ak premier ministre am ak président am ñoom la ñu weddi ñoom kay ñoo ci daanoo jël bu rëy di Sonko ak Jomaay waaye njaw ma ngay desandi xambin ndaxte considérant 31 bu boobule loi ba tey jii ma ngay wéy di def débat moo tax ute bu rëy am ci décision bu conseil constitutionnel ni que Le Soleil xibaaree ak lu mënti am l'observateur ne décision bu sage le conseil constitutionnel jël ñi jëloon alalu réew mi wala ñu njot ni dañ kaa jël yéeni kaay bi di laas ne dina leen yóbbu ca haute cour de justice ñoom juróom lañ ci ay jëwriñ bokk na ci El Hadji Mansour Faye mi fi doonoon ministre Sophie Gladima Ismaïla Madior Fall ak Moustapha Diop ñoom ñëpp dinañ wuy ji cour de justice ginnaaw bi assemblée nationale sëggee seeni mbir ba noppi ñoom gros bonnet yooyu le ni leen yéenekaay bi di source a tuddee ne pencum ndaw réew bu Sénégal teg na ak arminatam ngir mise en accusation jëmee ci ay ministres yu Macky Sall Moustapha Diop Ndeye Saly Diop Dieng ñoom dinañ perte seen immunité parlementaire Ismaïla Madior Fall moom tailleur constitutionnel bi moom dinañ ko yóbbu ci haute cour de justice bokk na ci ñeneen ñu tumal di Amadou Mansour Faye Sophie Gladima ñoom énergie la ñu amatul ñoom nag tuuma yan teg seen kaw yu dis gann la bokk na ci détournement des deniers publics escroquerie portant sur les deniers publics concussion ak corruption di guerre ginnaaw mise en accusation bu assemblée nationale commission d'instruction bu cour d'appel bu Dakar mën na instruire seen dossier ngir charger leen wala mu décharger leen ci tuuma yi ñu teg seen kaw tuuma bi ñu teg ci Ismaïla Madior Fall yéeni kaay bi di libération ne mbiri corruption la di guerre ginnaaw ab seede boo xam ne entrepreneur moo ko def ci di directeur des constructions des palais de justice dëggal ko ca la ñu tuumaale Ismaïla Madior Fall mbiri ger jëmee ci wàllu woowule moo tax moom Ismaïla Madior min boole ci ministre yéen fa seeni yóbbu ca haute cour de justice mu am ci njàqare waaye tamit tiit ci lool ndaxte nee na mbir mi mbetteel la ci moom ci yéeni kaay bi di l'observateur bu dee importateuru ceeb bii ñu tudd ci mbiri Covid bi di Moustapha Ndiaye ak Ryan H&M ñoom dugal nañ caution bu toll ci 1 milliard bu kos juróom-ñett ba ci juróom-ñaar téeméeri millions ci kopparu CFA kii di Mohamed Dieng ak Aliou Sow ñu ngi leen di xaar ba ci juróom-ñaar téeméeri millions yu ñu war a indi ci xaalis ngir mën a am li di aafiya moo tax yéeni kaay bi di Le Quotidien ne Ryan H&M ak Moustapha Ndiaye benn milliard bu kos juróom-ñett ak juróom-ñaar téeméeri millions la ñu consigné l'observateur ne en attendant ñi xaar kii di Aliou Sow ak kii di Mohamed Dieng ñu mottali alal ji bis bu matee ñu mën leen a bàyyi laas ne ñoom ñëpp ñu ngi nekk sous contrôle judiciaire fonds force Covid yooyu le di xaalis bu bari ak ceeb bu bari yéeni kaay bi di enquête ne mii Moustapha Ndiaye di Ryan H&M di Mohamed Dieng ginnaaw ba leen may contrôle judiciaire yoon mu ngay wéy di leen wékk ay gët ndaxte juge bi li mu bëgg mooy ñu jox ko lu toll ci 2 milliards bu kos juróom-ñaar ndaxte ñoom li leen yitteel rek du lenn lu dul na xaalis bi dugg.
daaray alxuraan Serigne Modou Gueye Pire di daaray internat moderne bu mucc ayib lool ndax day yombalal bépp waajur bu bëgg doomam jàng alxuraan ci condition yu baax yu ànd ak sécurité bu doy ci diir bu gàtt mu mokkal alxuraan mokkal bu rafet boole kook yar gu mat sëkk ak yeneen formation yu ñu koy defal ci biir njàng mi lu ci mel ni français ak anglais tàggat ko itam ba mu jàng diinam xam li ko diinam sant ak li mu ko tere yëpp waaye lii la waajur yëpp doon ñaan daaray internat moderne ànd ak sécurité bu doy ay caméra surveillance ay garde du corps ak oustaz yu xarañ yu mën jàngale alxuraan ak xam-xamu diina ñu amit équipe bu doy buy toppatoo xale yi di leen sang di leen solo yëre yu set fii daal mooy daaray internat bi wóor ànd ak xel mu dal ngir say doom ndax nag dafa am ci biir ay chambre yu set ay lal yu baax ak toilette yu mucc ayib xale yi di lekk ñam bu baax ak ndox mu sell mu ñuy naan ànd ak ay docteur yu saytu seen wér-gu-yaram waxtu wu nekk daara alxuraan Serigne Modou Gueye Pire di daara internat moderne bi mucc ayib lool ci taxawaayu professeur Ousmane Ndiaye seen adresse ma nga nekk ca Ndakaaru Ñankurab inscription bi 75000 la mensualité bi 50000 la jokkool ak professeur Ousmane Ndiaye ci numéro téléphone bi 77 536 83 85 536 83 85 daw leen gaaw yóbbu seeni doom balaa nombre bi di mat ndax nag dañuy limiter nombre bi ngir xale yi mën a nekk ci condition yu baax mëne ak daara internat Serigne Modou Gueye Pire bii ku sa doom mënul alxuraan rek yow la neex.